gérer situation bi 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 ñuy dund li yaqku yaqku na irresponsabilité bi ñu am ñom taxna sacrifice sénégalais defone yépp fimné ni nenn na parce que dañu defone sacrifice ñu tej nit ñi laaj ñu suñu xaaliss ak yeneen ak yeneen personnel médical bi lu ne mu daj ko ci bañu dem ba doon am ay 1 cas 0 cas yu démé non lool yépp tay nañu japp ni neurmelu na kon lan mo ci dess lamay wax ci samay proposition moy ci liñu wax en amont moy ci njëlbeen ba dama gëm ni confinement waratul am Sénégal confinement de solution bi l'état de solution bi moy ben borom xam xam yépp nénañu ci réew yu melni suñuy réew confinement bi mënul am résultat parce que keur yo xamné bo fa démé ding fa fekk juroom nit fukki nit ak juroom keur gog ci bopam mëna doon liñ wax cluster moy mom ci bopam mëna doon foyer bo xamné fa la fièvre bi di développer ñaaral bi moy mënatuñu génné ñom fond covid-19 ba nan dañuy joxé ay kit alimentaire amatuñu ko passer passer lañu xaaliss bi té lebna lebalé ba kèn bëggatuko lebal dernier euro bon bi mu dem lebi dafa plafoné légui capacité am té aduna bi nak né Sénégal di xamni réew bo xol tay mo la gëna soxla bopam ndax ñom ñepp ñi ngi xéx ak fièvre di génné ay milliards d'euros ou de dollars pour jënd vaccin bi di def di jakarlo crise économique bolé ko ay catastrophe naturelle ka barki dem rek Allemagne bi glissement de terrain amé nénañu il faut 5 milliards d'euros pour Allemagne reconstruire keur yi fa yaq kon rew yoy tay tal nañu leneen luddul di jox ay nit xaaliss ñu jëndi avion té li bokku na ci jangati ñu ci wara am moy laj gi ñu laj ci walu économie parce que ci walu économie so mënul créer li ñuy wax économie endogène moy fexé ba li ëpp ci li ngay soxla nga produire ko sa réew su chaque exogène ñëwé moy su problème amé ci aduna comme yow da ngay djéggani lépp yow ya koy gëna yek ñenen ni tay Sénégal 80% li ñuy consommer dañ koy djéggani 63% notre économie secteur tertiaire la secteur tertiaire du mom moy supporter choc endogène exogène c'est-à-dire secteur tertiaire moy téléphonie Sonatel, Expresso, etc. Wala banque ak assurance yi wala yu démé non lolu du moy supporter choc exogène nga am mbay mu deuguer am cham gu deuguer am nap deuguer am artisanat bu deuguer ab ay industrie yu transformer lolu mo lay permettre nga supporter choc yoy te lolu dañ ko laj Sénégal ba nga xamné tay yelwan rek lañu mëna def ñettel bi tax munu ñoo confiné wat nit ñi moy sénégalais ñi ngi ci jafé jafé yu metti té lenté ak jafé jafé moy échec yi ñu am ci suñu politique économique ko mënul jox liggéey mëno ko jox salaire mëno ko fajj koku soko né tejum sa kër dang ko bëgg assassiner motax warul am té waruñu ko nang kenn waru fe confiner sénégalais waye nak lolu pour mu dox il faut que kenn ku nek ci ñun sénégalais lay waxal man waxuma ak ñom de limay wax moy responsabilité individuelle la kenn ku nek ci ñun su dé duñu confiner kenn ku nek ci ñun la jël ay matuwayam ba li ñi wax les mesures barrières moy jumtuway yi nga mëna jël ba mbir mi dula dal nga def ko té nak mbokk yi man de sumay dox ci mbedd mi ma ngi xol sénégalais waye sagane nañu masque bi torop kon mesure barrière yi dama ko ñaan sénégalais ngir yalla parce que amul dara lu ko upp efficacité nak ñi vacciné wu so démé europe tay ku vacciné wu soy génn da ngay tak masque vaccin bi téréwul dit nga tak masque kon lolu moy première mesure yi na ñepp delu wat ci tak masque yi gor gorlu ci ñaarel bi moy
ni nga xamne moy distance ñu wara am suñu digënté nañ ci gëna gor gor lu it ñettel bi moy ndaje budul ndaje bu obligatoire nañ ko moyetu ndaje budul ndaje bu obligatoire nañ ko moyetu suma né obligatoire moy ndaje budul farata nañ ko moyetu farata nak day varier selon les contextes parce que soudé diiné ci bopom mo la né dem julli ci juma farata la waye buñu démé ba ab fièvre bo xamné mën na wal nit ki ci juma bi wala ñu nek guerre ba sofa démé ñu ray la ñu né la mën nga julli sa kër koku farata gi téggi nañ ko kon ñun ño wara jël suñu responsabilité xamni mën nañu gagner virus bi gagner nañ ko ben yoon gagner ko ñaar yoon fañu jaaroon ba gagner ko ben yoon ñaar yoon suñu fa jaaraté gagner ko donc buñu né ah di dal ay wax rek la ku nekk bayeku nañu respecter mesure distanciation yi nañ ko respecter ñun dé ci liñu concerner li nga xamné lu mo waron def la bande sénégalais yépp doon ko xaar muy nembeku tour bi mo waron yobbu mo wër sénégal yépp ah suspendre nako ba jëmmé jamono ba situation bi gën ko permettre parce que politique moy suñu option waye dafa am jamono joko mëna def ak jamono joko mënu ta def wala jamono joko mëna défé nonu ak jamono yo xam nenen nga koy défé kon lolu benn la ñaarël bi moy ci hôpitaux yi no comme amaguñu djumtu kay ñu wara am yépp il faut que ñu réorganiser proposition may def fofu moy lepp li nga xamné duñu jamm ci walu chirurgie moy opération yi ak yi nga xamné hospitalisation programmée la té jampul yoy yépp nañ ko suspendre lal yoy nga xamné ñoom lañu waron occuper ñu transformer ko def ko ay lal yo xamné day mëna dalal ay nit yo xamné dañu am jangoro ji ñettel bi moy médecin yi ñom docteur Cissé mi makoy gëreum ndax dañ cey liggéey lu béré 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 moy yor suñu commission santé mu liggéey ci ak médecin yu béré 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 ak ñeneen ñima liggéeyal ba ñu nebbitim rew ma leen nit gëreum fi ci collaboration bi waye médecin yi ak personnel de santé bi ñu formé leen ci nuñuy gérer nuñuy topatoé les cas simples parce que souvent dañuy wax dañuy concentrer trop ci cas grave yi cas simple ñu xawlé na sagané ñi nek ci kër yi ñi di teud ci couloir yi cas simple yu bari moy muju nak ci sagané biñ ko sagané moy muju nek cas grave ñettel bi moy